الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي غيناو بي نسانتي سونو بروم تبارك وتعالى جولي تي يننتم صلى الله عليه وسلم نوغي لين دي نويو تي نيوب الاسلام موي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غناو لولو نوغي ñaan yalla sunu borom mu defal nu jammi aduna ak jammi yawmal qiyam te boole nu saxal ci siratal mustaqim ba keroog ñu fi jógee te it yàlla na ko sunu borom defal mboolem jullit comme ni ngeen ko xamee alxamis ju jot ci groupe bi di sàkko xam-xam daanu fi def ak fàttali mu jëm ci tafsir sunu borom dogal na alxamis jeewees nu tafsiroon suratul masadi maanaam tabbat yada tey ji insha allah sunu tafsir mi ngi jëm ci suratul nasri maanaam ida jaa nasrullah lu jiitu ñuy tàmbali tafsir gi sun borom tabaraka wa taala mi ngi wax gannaaw a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ida jaa nasrullahi wal fath ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا ساروي نك بوكي جوليتي موي ساروي nga xamni mo mujj wacce ci alquranul karim boo doon xool ni mu toftaloo ci ne ko sunu borom tabaraka wa taala wàccee mi ngi wàcc ginnaaw bi suuratu tawba wàccee ba noppi waaye nag bu doon ci téere bi ni nu ko toftale ci saar yi ci téere bi noonu mu ngi nekk ginnaaw qul ya ayyuhal kaafiruun comme niñ koy faral di defee saa yu nekk bépp saar comme ne ko boroom xam-xami tafsir yi waxee bépp saar ci alquran am na sabab bu tax sunu borom tabaraka wa taala wàccee am na sabab bu tax sunu borom wàccee ko saar wi nag wax yi xaw na cee bari lool waaye rek nu jël ci benn bi gën a gàtt ndax bii ñu ngi ko jëlee ci ibnu abbas yal na ko yàlla gërëm moom mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jubloo ngir jëm ca xare ba la ñuy wax ghazwatu Hunayn nee na ci la yàlla wàccee saar wii di ida jaa nasrullah nee na bi mu ko wàccee rek ci la yonent bi wax ni yow Ali yow Fatima qula jaa nasrullahi wal fathu mu ne ko Ali yow ak Fatima wax leen ni ndimbalu yàlla dikk na ak ubbi it dikk na borom xam-xam yi wax ni saar wi li tax sun borom wàccee ko mooy ngir bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ak gañe gumi gañe noon yim daan xeexal ak it ubbi gum nar a ubbi màkka te mu jafe woon lool ci moom waaye it xamalaale ko ni ko sag dundukat léegi mu jeex sag dund moom léegi mu jeex nanga ko waajal loolu moo tax saar wi wàcci ci lenn ci waxi borom xam-xam yi saar wii nag comme niñ ko waxee rek day bégal yonent bi ci lu bare bari mi ngi koy bégal ci gañe gum war a gañe noon yi waaye it bégal ko ci lislaam ji dugg gi ci nit ñi nar a dugg def ay mbooloo ki mbooloo waaye it bégal ko ci ne Màkka gi nga xam ni dëkk bu mu bëgg la lool dana ko ubbi ba moom ko noonu la ko boroom xam-xam yi waxee kon nu tàmbali nu def tafsir insha allahu taala ci baat par baat ba noppi dooga dugg ci biir leeral yi bismillahi rahmaani rahim bismillahi mooy danaa tàmbalee ci turu sun borom tabaraka wa taala ci samay wax ak samay jëf arrahmaani yàlla ma nga xam ni mooy yërëm ñépp képp kuy mbindeefam rek ci àdduna yàlla la yërëm yërmandem yaatu na ba àgg foofu yépp arrahimi
yàlla mooy ka nga xam ne yaatu na yërmande ba yawmal qiyaam képp ku ko toppoon dana la yërëm ci yërmandeem ju yaatu jooju. mu ni ida jaa ndeem dikk na am na ñuy waxit ida jaa fàttalikul jamono ba nga xamee ne dikk na, danañ ci def ak leeral ci kanam. ida jaa ndeem dikk na nasrullahi ndimbalu yàlla, wal fatxu ak ubbi ga. nee na war a ayta naasa di nga gis nit ñi, war a ayta nga gis an naasa nit ñi yadxuluuna nuy dugg fii diinillaahi ci diina yàlla ji muy islaam afwaajan di ay mbooloo ki mbooloo, di groupe waaye nee na bu boobaa fa sabbix na nga sàbbaal, na nga bari looy sàbbaal sa borom, bi xamdi rabbika ci sant yàlla sa borom it na nga ko bari lool, wastaghfirhu te na nga jéggalu yàlla sa borom, innahu nekk moom yàlla kaana nekk na tawaaban di aji nangu ji tuub. noonu la saar wi dikkee. kon mu ngoog fii nag yàllaa ngi wax li tax ma wax la ida jaa am na ñuy firi ndeem dikk na, am ñuy firi fàttalikul jamono ba mu dikkee. dafa am lenn ci borom xam-xam yi ñuy wax ni saar wi mi ngi wàcc ginnaaw fatxu màkka, am ñu wax ni déet lu jiitu fatxu màkka ca la ubbi. moo tax ñi wax ni ginnaaw fatxu màkka la ubbi mooy sun borom a ngi koy fàttali ne ko fàttalikul jamono ba nga xamee ni ndimbalu sun borom ñëw na te muy ubbi màkka ga. waaye it am ñu wax ni déet lu jiitu ubbi màkka ga ca la woon. moo tax yàlla ni ko ndeem dikk na, maanaam mu ngi lay xibaar ni kat ak gañe dana dikk goo xam ni yaay gañe noon yi. mooy ida jaa ndeem dikk na nasrullahi ndimbalu yàlla gii nag mooy yàlla dana la dimbale ba noon yi nga yàgg a xeexal jàmmarloog ñoom di leen woo ci toolub lislaam ñu lànk ba tax ngay janoog ñoom ci ay xare. sunu borom day mi ngi lay xibaar ni gañe dana am goo xam ni yaa leen di gañe ñoom ñépp. te ndimbal googu nag ci sunu borom dong lay jógee nag, ndax yàlla lay dimbale ba nga gañe leen. ndax yàlla waxoon ni wa man nasru illa min indillah, ndimbal ci sunu borom dong lay jógee. wal fatxu tayit ubbi màkka ga na nga xam ne dana ñëw. màkka gii ngay wax danga ko mas a ubbi yaag say saxaaba ngeen moom ko, gañe ñi fi nekkoon ñépp. waaye nag nee na su boobaa war a ayta naasa di nga gis doomu aadama yi yépp nag yadxuloo na ñuy dugg ci ñuy dugg fii diinillaahi ci diina yàlla ji afwaajan def ay groupe nee na soo demee ba nga xam ne gañe nga noon yi yépp nga doon xereel di xeex ak ñoom. nee na su boobaa it nga ubbi màkka, nee na da nga gis nit ñi daw di dugg ci diina yàlla ji, ñoom ñépp di daw. comme niñ ko jàngee ci taarix yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu gañee dem ba ubbi màkka ak daf ni ñépp baal naa leen, ku dugg kër Abu Sufyaan rek baal naa ko, yéen ñépp baal naa leen. ci la nit ñi tàmbali daw di dugg ci lislaam, def ay mbooloo ñépp dugg ci lislaam. ñu baree bari ca fatxu màkka ga dugg nañ ci lislaam. loolu mooy xabaar gi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala xabaar na ko yonent bi ni ko dana dikk. nee na ko nag su boobaa day fa sabbix na nga bari looy sàbbaal, na nga sàbbaal sa borom bi xamdi rabbika ci di ko sant nag, maanaam sant gi nay bari. sàbbaal gi ak sant gi mooy xéewal gi suñ borom defal la nga gañe noon yi, ubbi màkka, na nga ci sant yàlla sa borom lu baree bari, di sàbbaal sa borom it lu baree bari. waaye it wastaghfirhu na nga ko jéggalu de, ndax li nga jot a def ci lu weesoon ci sa dund yépp na nga jéggalu sa borom lu mu bari jéggalul. maanaam jéggalu gën a bari lool, ndax kat yaa ngi waaj ngir génn àdduna, kon na nga jéggalu sa borom. ndax kat suñ borom mooy ki nga xam ni aji nangu ji tuub la, kon na nga tuub say bàkkaar, na nga jéggalu sa borom te xam ni dee mi ngi ñëw léegi. baat bii nag nga xam ni mooy sàbbaal ak sant
sun borom boole na ko ci lu bare bare ci alquran di ko digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yaa Aïchata yàlla na ko yàlla gërëm nee na saar wi bi mu wàccee ba ni yonent bi génnee àdduna mësuta bàyyi di wax subhanallah walhamdulillah nee na mësu koo bàyyi ba ni mu génnee àdduna. sun borom tabaraka wa taala wax na ko ci beneen saar ni ko wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluun fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun min as-sajidin. nee na ko su boobaa dina nga sabbal sa borom te di ko sant lu bare te nga ànd ak ña nga xam ne ña ngay jaamu yàlla seen borom. ndax ñaari baat yi day tombeek iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. yàlla yow dong la ni jaamu te it yow dong la ni sàkku ndimbal mooy subhanallah alhamdulillah ak astaghfirullah. yàlla waxaat ko ci beneen alquran ci beneen saar ni ko yaa ayuha alladina amanu boobu jullit ñëpp la ko wax mun yaa ayuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. nee na yéen ñi gëm yàlla na ngeen tudd yàlla tudd gu bare te ngeen di ko sabbaal subaak ngoon nay bari. yàlla waxaat ko ci weneen saar ne ko wa sabbix bi hamdi rabbika bil ashiyi wal ibkar. na nga sabbal sa borom lu bare te di ko sant lu bari subaak ngoon. kon ñaari baat yi luy faral di ànd la lool ci alquran bari na naka noonu it la baree ci xadis yi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci abu hurayra yàlla na ko yàlla gërëm mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo wax ni képp ko xëy mbaa nga gont nga wax subhanallahi wa bihamdihi. loolu mooy subhanallahi walhamdulillah. nee na nga wax subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon. nee na day yowmal qiyaam kenn du fa indi loo xam ni moo gën li nga indi yow lu dul koo xam ni wax na comme li nga wax mbaa mu wax lu ëpp li nga wax. kon mu ngoog subhanallah walhamdulillah di ko baril dana tax nit ki yàlla sun borom jéggal ko ay bàkkaaram yépp. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko wax subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon ci bés bi nee na sun borom dana la jéggal say bàkkaar donte daa toll ni géej. bàkkaar yi daa toll ni géej ci bari nga wax subhanallah wa bihamdihi ci bés bi lu ma téeméeri yoon sun borom dana la jéggal say bàkkaar yooyu. kon mu ngoog waaye it noonu la jéggalu yàlla sun borom tabaraka wa taala amee solo. moo tax yàlla digal yonent bi ne ko del bari lool looy jéggalu yàlla sun borom. am na ñaan gu ñuy wax sayyidul istighfar xam naa danañ ci mas a dikk ci benn ci talaata yi ndax bokk na ci azkar yi nar a fàttali insha allah muy allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani ba mu jeex. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku xëy wax ko suba teel te ba nga koy wax nga am kóolute ci li ngay wax nee na boo faatoo ci journée bi aljana ngay fanaane. waaye boo ko waxee ngoon it nga am ci yaqiin ci li ngay wax nee na boo faatoo ci guddi gi aljana ngay dem. kon jéggalu gi loolu moo tax suñu borom digal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mu koy bareel. waaye ñu xamee ni ndimbalit ci suñu borom dongu la mën a jóge. waaye nag ci ki koy am mooy ki nga xam ne nangu naa muñ nattu yi di muñ nattu yi mbokk yi. yonent bi ak dundam yépp suñu borom da koo nattu waaye muy muñ di ci wax ay saxaabaam ñuy muñ di góorgóorlu tënku ci li leen yàlla tënk rek nekk ci rek di woote ngir suñu borom tabaraka wa taala. yàlla di leen wax ni ala inna nasrullahi qaribun toog leen rek ndimbalu yàlla mi ngi ñëw de lépp ñu ngi ànd ak muñ ak nattu ya. yàlla ni leen waman nasru illa min indillah ndimbal ci suñu borom dong lay jógee. yàlla di leen wax ni wa kaana haqqan alayna nasrul muminin yay na ci ñun yàlla ñu dimbale jullit ñi ñépp. yàlla waxaat ni leen in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdaamakum su ngeen dëggoo nekk ci li ngeen nekk rek ngir yàlla dana leen dimbale dëgëral seeni ndëggu ci li ngeen nekk. yonent bi nekk ci rek ba sun borom ñëw ak ndimbalam mooy saar wii di ida jaa nasrullah. kon ndimbalu sun borom tabaraka wa taala noonu lay dikkee ci képp koo xam ni yaa ngi ci li neex yàlla waaye di muñ nattu ya nga xam ne mi ngi lay dal. kon mu ngoog ida jaa nasrullahi wal fathu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbix bi xamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. ida jaa ndem dikk na nasrullahi ndimbalu yàlla wal fatxu ak ubbi ga nee na war a ayta nga gis annaasa nit ñi yadxuluuna ñuy dugg fii diinillaahi ci diine yàlla ji afwaajan def ay groupe
nee na bu boobaa fa sabbix na ngay sàbbaal bi hamdi rabbika ci cant ci sa borom na ngay sàbbaal di sant sa borom wastaghfirhu te nga koy jéggalu innahu ndaxte moom yàlla day kaana nekk na tawaaban di aji nangu ji tuub kon nag bokki jullit yi maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu jéggal ñu mboolem sunuy njuum teg sunuy bàkkaar te dëgëral ñu saxal ñu ci siraatal mustaqim bakk rek ñu fiy jóge te mu defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.